wazifa dafa am ñaar wazifa yi bàyyi Cheikh jëkk indi daf koo soppi waaye nag masil na ala xaydil xayaat yëpp a ngi wér de. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. bokk nañ saati tarixa bi booy werd wala wasif wala xadara nga jublu penku fekk amoo ngànt waaye nag dàqonte wut ak ki am ngànt mën naa yor kurusam di werdo di wasifa di dox ci mbedd mi sart bi bàyyi Cheikh nee na nga laab sollu laab dox fu laab lenn ci tomb yi nga wax ci ngëneelu tarixa bi xam nga tarixa wax boo xam ne boo xëyee jàpp ko bépp wëli yu bu niwul ci tarixa bi tiim nga ko maqaam balaa tisbaar a jot boo jàppee ci ngoon gi balaa jant beesoo koo bokkalu tarixa te muy bor wilaaya lu mu rëy wilaaya ci umutin ci al Muhammad sallallahu alayhi wasallam tiim nga ko ci martaba loolu rëy na des na beneen bala may leer ci fiqu tarixa bi ni nga war a jëfandikoo ci ki jàpp suba ki jàpp ngoon parce que boobu daam looy war doo xëy jàpp suba rek ne damay bàyyi ba ngoon ma werdu déedéet jàpp ngoon damay xaar ba suba amul de waaye bala maa leeral foofu tarixa bi gis nga lu mel ni wazifa moo gën a xumb gën a bari mbooloo gën a bari coow waaye gën a foor werdu moo gën a foor wazifa topp ci xadratu jumaa topp ci. balaa ngay dem góor gi pour sama mbokk taalibe yi gën a suufee maqaama lan mooy différence yu werda wazifa ak xadara benn bu ci nekk lan la. jërëjëf laaj nga lu am solo xam nga leen say ma digg laaj bu ma jaaxal dina koy wax daara ji mën leen ngeen di bàyyi xel laaj boobu dama doon laasim ma bëgg a laaj laasim ak wazifa ñoon laasim ak xadara loolu njuumte la laasim mooy werdu mooy wazifa mooy xadara laasim ci luxal arabi mooy lay taqu mënatoo koo bàyyi te ku jàpp tarix bi maam laaj Maalik wax na ci fàkkatu la mu ne laasim mooy werdu mooy wazifa mooy xadara su ma déggee ku leen teqale dama naan kii xamul li muy làkk waaw xam nga werdu mooy lana téeméer astaghfirullah téeméeru salaat al-fatih téeméeru laa ilaha illallah ginnaaw bi nga ubbee ko ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim jàng fatiha ñetti salaatul fatih dugg walaay boo ko defutoon sax wér na soo paree nga tëji inna allah ak subhana am na beneen xeetu werdu nag mooy bi nga jàng astaghfirullah téeméer jàng subhana salaat al-fatih téeméer subhana inna allah def laa ilaha illallah téeméer def inna allah defaat subhana boobu uslub la ci uslub bu garaaw la bu garaaw am na ñoo xam ne dañuy def ba jeexal soo ko inna allah subhana waaye déedéet jàng fatiha téeméer jàngal subhana ba mu jeex def téeméeri astaghfirullah def noonu téeméeri laa ilaaha illallaah def noonu beneen bi mooy kon ñetti téeméer yooyu teg fi li taalibiya ñetti téeméer yi néew na lool waaye lu néew te am njariñ bari lool moo gën lu bari soo ko am njariñ mën ngaa yokkat def ko du taaru kon ñetti téeméer yooyu mooy werdu yi kañ nga koy def suba ak ngoon ku jàpp tarix bi ko def laasim suba ak ngoon beneen bi mooy wazifa dafa am ñaar wazifa yi bàyyi Cheikh jëkk indi daf koo soppi waaye nag masil na ala xaydil xayaat yëpp a ngi wér de benn dàqu ci mooy lan comme bi ñu miin astaghfirullah azim allasi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum fanweeri yoon salaat alfatih lima uqliq juróom fukki yoon laa ilaha illa allah téeméeri yoon jawharatul kamal fukk ak ñaar uslub boobu lañ min moo am nii wér na waaye bi jëkkoon ci Baye Cheikh laata Baye Cheikh di ci dolli lii ci ndigalu yonent Yàlla Muhammad yii la woon au lieu astaghfirullah azim allasi laa ilaaha déedéet astaghfirullah xam nga looy defa téeméer boo pare salaat al fatih téeméer laa ilaha illallah ñaar téeméer jawhara fukk ak benn boobu mooy bi jiitu woon. boobu mooy bi jiitu woon waaye mu ngi wér ba léegi. am na ñu ko sañee jëfandikoo ba léegi. boo ko defee wér na fiqu tarixa bi dàqu ko wér na de wér na lool sax waaw jawhara fukk ak benn ngay jàng tëje ko te gis nga fee jawhara fukk ak ñaar la gis nga astaghfirullah azim allasi laa ilaaha illa huwa alhayyul qayyum bi astaghfirullah dong ngay def mais au lieu fan téeméer ngay def salaat al fatih au lieu juróom fukk nga def téeméer laa ilaha illallah au lieu téeméer nga def ñaar téeméer jawhara fukk ak benn yëpp a wér loolu mooy wazifa nag nii la benn nga tànn suba wala nga tànn ngoon waaw ban ngay tànn bi nga gën a am jot suba nga gën a am jot wazifa suba mooy sa farata bu ngoon bi naafile lay tudd ci yow dinaa la wax li tax
bu dee ngoon nga gën a am jot tànn bu ngoon mooy sa farata suba di sa naafila xam nga lu tax waaw boo tànnul benn farata ci yooyu bu la faatee booy fay te naafila duñ ko fay même fiqul islam bi naafila yi ñuy fay ñaar la witar la ñaar a kay fajar su ko jeexee naafila bu ñuy fay amul ci àdduna te naafila yi ak ñoo bari waaye yii de ci yii moo ci gën a feddili ko am maxtaar am darur yi boo ko weesee amul benn naafila bu ñuy fay moo tax boo tànni suba ngoon bu la faatee suba rek ngay fay tànn nga ngoon ngay fay suba doo ko fay waaye ku góorgóorlu nag di wazifa suba muy sa farata ngoon di sa naafila wala ngoon di sa farata suba di sa naafila texe dikkal na la wala ji mel ni wala ko jàngal texe dikkal na la est-ce que loolu am na ci islaay ma dem boo demee ci benn téere bu tudd Buxyatul Mustafid fi tariqa tijaaniya da nga ca fekk ne Baye Cheikh mu jëg dundam day wasifa suba wasifa ngoon werdo suba werdo ngoon bii farata bii naafila ci moom waaw loolu la dundee ba génn àdduna xam nga ki gëm yàlla ne ci yàlla lu mu gën a màggat di gën a jege yàlla gën a yokk ay jaamu yàlla li waxambaane di naafila ak mag mu baax li muy naafila bokkul gis nga ko moo tax kon Cees laay la pour ñu yokk foofu des na beneen boo demee ci fiqu tarix ba léegi lim lay jàngal ci wàllu weer dogo si fak xadara bala maa leeral xadara am na wuute werdo bi nga ne cuut toog te sa kurus commencé werdo njol Makka dañuy dër ci saase Seydina Aboubacar Seydina Umar Seydina Ousmane Seydina Aline Seydina Cheikh ne dër ci saase. dafa fekk yow kese yaa nekk. donc xadaratu juma bi nga ne cuut toog moo xam yaa ngi mbooloo wala yow kenn ñoom ñëw teew wazifa nag moom ngay kenn wala ngay mbooloo foog nga dem ba ci juróom-ñaari jawhara ñu soog a ñëw. waaw foofu góor gi bëggoon naa ñu taxaw fi tuuti ndax ni nga ko waxee nii ñun ñëpp noonu lañ ko gëmee te ndax looloo ñu doy ba ñu dugg ci tarixa bi waaye léeg-léeg ndaw ñi nga xam ne yàlla daf leen nattu ñu nekk ci internet bi te seen xam-xam soriwul ci tarixa bi am na ñuy profité ci wax yu mel nii di leen rekk ci tarixa bi te mooy di leen wax ne loolu mënut a nekk benn jëmm yonent bi mënut a teew ci ñaari malaan wasifa wala ñetti malaan wasifa surtout bi nekk Maroc bi nekk Mali bi nekk Guinée. léegi yow ñun ñi nga xam ne yàlla may na leen ngeen jekku xam-xamu tarixa bi lan ngeen mun a baaxee ndaw ñi ba ñu xam ne loolu c'est une réalité boo nga xamee ne que lu war a mun a am la te am na ay exemplaires yu leer yoo xam ne war nañ mun a gëm ne loolu war na mun a am. jërëjëf tegtal yu leer yi bi ci jëkk bu jege la bu jege benn bi mooy malakal moo tudd mooy rey du benn malaaka la ñaata millions ñooy dee par jour ñaata milliards par jour te benn malaaka bi moo leen di rey loolu xàll la ci des na beneen am na lu Sénégal am na lu Sénégal ay jëfandikoo comme ni ko réew yëpp jëfandikoo mooy télévision coupe du monde day am football am su ma neexee tudd joueur bu Sénégal mën naa tudd bu Europe sax waaye naa jël bu Sénégal Sadio Mané ne ca Colombie wala ca France dëgg bii bi penalty bi mu ko dóoree mu dugg yow mi ne sa biir néeg benn commande nga bës rek télé bi tàkk nga xool bii bi ni ko Sadio Mané dóor ak ni muy duggee yaakaar ci stade ba yéene ci yem stade bi xajul sa biir néeg xajul seen biir kër te ne bi nga toog di ko seetaan te nag du yow dong de télé yëpp ko jàppoon na ba monde bi jeex ci benn chaîne télé lañ ko jëlee ñoom ñëpp bu ne ci stade ba ak nit bu mënee li yàlla warta mën la le jant baa ngi ni bu fenkee ñëpp lay wërandoo dajandoo ñëpp kon ci gàttal. yoo xam ne xeeb mayu yàlla lay nirool sax. donc ak ñàkk xam rek waaye lii de waaw xeeb mayu yàlla la parce que da ngay wan ne yàlla dafa tëli nangam te yàlla tëliwul dara dinaa doomu aadama mën a créer lii waxuma yàlla kon Seydina Cheikh mën naa teew fa ma dem ci beneen misaal xam nga xadis moo nu jàngal ne yent yàlla Muhammad foo ko tudde nit ne sallallahu alayhi wa sallam mu dekk ca bàmmeelam ba kon faatootul ñaata wax sallallahu alayhi wa sallam par jour kon li muy dekk ñaata lay dekki par jour te ku gëmul loolu doo bokk ci diine te saa boo ne sallallahu alayhi wa sallam mu dekki ne xefeet delloo la sargal la ma ne ko yow dootoo fi jóg loolu xadis bu mu fi bàyyi la di nam ko maye ca bàmmeelam ba la ko maye muy toog fu nekk moo tax ci misaal dañuy bañ ci saati tarixe bokk na ci booy wazifa
wala ngay werd wala xadara ngay nekk fu yaatu ba juróom benn xaj fa boo nee sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abubakar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali Seydina Cheikh juróom benn la ak yow mi toog buñ fa xajul rek Seydina Cheikh nee na bàyyi Cheikh ne bul jàng jawhara wate ko salaatal fatihi mu ngi mel ni ku bëgg a werdu ak ku bëgg a wasifa te laaboo laabu ndox ci mboolo wala kenn fo ana masal naa ko leeral foofu laaboo wala kenn la nooy def boog sa ci salaat jawharatu kamal jàngal ñaar fukki salaatal fatihi wér na ñaar fukk ak ñaar wér na ñaar fukk ak ñeent wér na mais ñaar fukki dafa gën a siiw wate ko jawharatu kamal ma joxe ci misaal ndax bañ xataay bi ñaari misaal bu ci nekk Sénégal la benn baa ngi Saloum benn baa ngi fii ci Ndakaaru waa ju yor bitigam di fa jaay mais tijaan yi piir la nag day wax da wasifa xadara ci biir bitigam xam nga bitig dafa as kus dafa xat mu wasifa pare Seydina Cheikh na dina dajeet ci kanamam feeñu ko ma ne ko yow de doo commerçant bu ndaw kooku moom grossiste laa koy tudde moom ndax Seydina Cheikh dër sa kanam ci wasifa loolu yombul de waxam moom ne ko diw wilaan mu ne ko labbeeka mu ne ko bul wasifaati ci jotaay bi dafa xat ndax bi ngay door boo demee am juróom-ñaari jawar damay ñëw maag njol makk ak xulafal arba te xajuñu fii kooku am na li jàpp am na kum dal fii ci Ndakaaru am na kum dal Saalum sareetam la di tukki dàq fa si toog ci kaw seulement tàkkusaan rek yéegaat ci àll bi noonu di dàq fas yi dox baag rek bi muy wasifa bëgg ci jawharatul kamal rek fas yi taxaw mu dóor mu lank mu dóor mu lank lu ne mu def ko mu lank ndeke booba gan ñi ñëw nañu mu jëkk baag mu mer teg kurus gi rek xëcc rek fas yi départ ba mu ñëwee di ko wax bàyyam ne ko da ngaa xamul li xew rek dañ la tere woon jàng jawhara ci kaw saret buy dem wala oto wala avion nga di ko jàng bi nga tegee sa course lan dem moo tax fas yi dem fas yi moom gis na leen waaye yow gisoo leen gis nga loolu wér na loolu dafa wér wallahi loolu wér na nañ ñi sax ginnaaw bi loolu jàllee kon xadaratu juma nan la xadaratu juma dafa am waxtu tànn muxtaar ak dafa am muxtaar mais muxtaar moom daa am waxtu mustahab waxtu mustahab mooy bi nga sëlmee tàkkusaan def sa bàkkaat salaat sopp nañu heure boobu nga def xadaratu juma waaw waaye nag heure bu cofeel la ban heure lay doon farata boo demee ba waxtu ak 30 minutes moo tee jant bi so farata la loo nekkoon ba ko boo amee ngant ba mënoo dem nga ñàkk koo defit mucc nga ndax lan werdo dañuy fay wasifa dañuy fay xadara dafa am werante xadara dafa am werante maam Alaaji Malik maam Sabur Fuuti ñu mel noonu dañoo bind ne carrément ñoom xadara juma kum faat doo ko fay waaye ku mel ni Mamadou Xaafis Tijaan yi nee na kum faat da nga ko fay waaw al araisul xasaan yi benn téere bu garaaw la nee na kum faat da nga jàng ñaari junni salaatal faati pour fay ko waaw moo tax ixtilaaf yi bari ci tarixa bi waaye ginnaaw sëriñ si yëpp ànd xamandoo ñu ay barami xam-xam le koo ci jàpp wér na wala ji mal ne bu sëriñ si werante masala sa sëriñ di fóore mooy cadre ci xam-xam jàppal la wax doo ci loro ndax wali yàlla yi bu ñuy weddante ñoom mu neen kenn du ci gaañu wali bu taxoon weddi morom ma dal ci kawam yàlla du ko topp dara yow mi ci bokkul ne koo ci dal gaañu moo tax seeni masal dañ koy jàpp kon wasifa weddo dañ koy fay xadaratu juma duñ ko fay ci suñ sëriñ si waaye comme faat da yiw wuree faat na la maam la mal bi mu koy jàngale dafa dem ba jeexal daan ne ku xamoon yiw yi ci teewe wasifa ak teewe xadara juma donte da ngaa wopp bay direekuy xapp mooy kuy direeku di nga direeku sa feebar bàgg ca jotaay ba ndax mu ne toogaale njol makka jar na ko jotaay bu lay dugal àjjana jar na ko jotaay buy forcé bàkkaar jar na ko kon ñoom ñett ñii waaye kaay nag bu ci nekk am na maxtaar ak daruri yi wax naa la xadaratu juma nii la boo defee bu dee yow dong junne ñaar téeméer wér na nga tëj junne ñeent wér na junne juróom benn téeméer wér na man gis naa lettre boo xam ne Seydina Cheikh moo ko bind yónnee ko Tunisie ñu ne ko ay waxambaane yu am doole fa ne nanga mu ne leen ginnaaw dañoo am doole te ay jàmbaar lañ nañ ko jàng par ñaari junni kon junne ñaar téeméer wér na junne ñeenti wér na junne juróom benn wér na mais ñaari junni yi wér na beneen bi mooy bi ma bëgg a leeral foofu loolu mooy boo dee yow dong waaye bu dee yaag mbooloo loolu amu ci
gis nga wazifa ci mbooloo ak wasifa ci kenn dafa wute xadaratu juma mbooloo ak kenn dafa wute bu dee kenn am na lim bu dee mbooloo amul lim def ko rek jokkale ko ak soowu jant bi ñu julli timis tax magi Sénégal yi bu ne bu tëj xadara te jant bi sowul dañuy joxe ay dogu ñaan ba ba nuy julli mën nañ ñoo ñaw ñoo te gëm yàlla parce que mën nañu toog di waxtaan waaye kon ñu def lu dàqonte waxe Baye Cheikh na jokkoo ak timis tëj nga ti timis jotul def sa dogu ñaan rek ba timis jot nga julli dem waaye ci biir leeral boobu may leeral wax naa le ku jël ko da ngay joxal balaa ngoon xam nga lu tax werd wasifa xadara bu ci nekk daa moxtaar ak dërër yi xadara juma wax naa la waxtu wu njëkk wi ak wu ñaareel yi timis jot na defoo def nga jeex na waaye werdo ak wasifa bu suba bu ngoon dañu am moxtaar am dërër yi fi nga sëlmalee suba moxtaaram werdo suba dugg na pourtant moxtaaram wasifa dugg na boo ci jiital wér na waaye bu dee ci mbooloo ma dañuy bëgg ànd ak mbooloo bañ wasifa raw la ndax bu gaa yi wasifa nga yor sa course di werd bala ngaa pare mën naam ñu raw la moo tax ñu jiite wasifa ànd doo ko ci mbooloo buñ pare ku ne da xool sa werd noo xam waaye ñoom ñaar bu ngeen sëlmalee rek werd yi ne salaamaaleykum toog di la xaar wasifa ne salaamaaleykum di la xaar boo ci def baax na léegi ñoo bokk maxtaar bokk dër yi ñoom ñaar seen maxtaar bi nga sëlmalee suba la commencé ba yoor seen dërër yi ñoom ñaar muy weddu suba ak wasifa suba yoor la commencé ba jant bi so kon tey jii àjjuma feek jant bi sowul rek yaa ngi ci waxtu werd yaa ngi ci waxtu wasif doone damay fay xam nga kay nga wax damay fay bu jant bi sooy bu yaatu moo tax boo waree tukki nan xaaral moo kii jëru ko demal tukki te ñëw balaa jant bi so nga feex def ko des na beneen tàkkusaan werd ngoon bi nga sëlmee tàkkusaan werd ñëw na taxaw wasifa ñëw taxaw seen maxtaar kan layem bu jant bi sooyee seen dërër yi fajaru samedi gële lay jeex kon tey jii ba fajaru samedi tey ci tàkkusaan tey di àjjuma ba fajaru samedi saatu xëri mi ne noomi yaa ngi ci waxtu werd yaa ngi ci waxtu wasifa doone damay fay da ngay joxal ci waxtu sa waxtu bi passé nga soog a fay. kon de ku sàggan dëgg mooy fay. waaw ku sàgganay fay de wallaay tey ku sàggan mooy ñàkk werd ñàkk wasifa dëgg-dëgg ba muy tegaloo sax ba àgg ci yenn yi te jar na bàyyi xel xam nga yéen ci yàlla sallallahu alayhi wasallam ne na yàlla wax na ci hadiis xudsi ne bépp jaam bu dekki yor ñaari julli te ma yor tisbaar ba tàkkusaan fekk la fa wala timis ba gee fekk la fa xad ak dafta rabbaka yàlla mere na la kon di gàddaay werd ko wasifa moom it dëgg-dëgg du taar ci diine du taar ci taalibe tijaan yi waaye lii mooy seen mata lii mooy seen dërër yi bu ko defee nag li tax man la bokkul sooy werda yow dong bëgg nañ nga laab sollu laab toog fu laab jublu penku joxal ko comme ni ma la waxe wasifa noonu xadaratu juma noonu waaye bu dee ca mbooloo ma dafay am tuuti wuute waaw ca mbooloo ma leen saa nga ñëw dabe léegi tey mu ànd ak fiq na tey fiqul islam yi bi nga dabee wasifa doo ñëw rek dañ maa raw astaghfirullah laa ilaaha illa huwa daal di profité pour dabi leen déedéet boo ñëwoon fekk nuy julli tisbaar ñu rawee benn raka xanaa doo fa kabar li xam sa bopp kabar dafay raka pour dab si ñu amul fenn. li fi dellu si li nga waxoon ne am na foo xam ne tariix bi day taxaw fii islam taxaw fee. jeex ñu ànd ñoo ànd tey fi mu ne nii ci fiqul islam yi dañ la raw ci julli foo leen fekk yéeneel julli yéen a raw ci ilimaan kabar armal topp ci ñoom saa buñ paree nga fay googu sax am na xadis yu ci wuute. diggante saafi ak maliki dañ cee wuute xam nga ñoom Màkka dafa jàng benn hadiis ne boo dikkee dëroo ci ilimaan kabar ànd ñoom buñ la rawee mu ne suñ paree fa atim na nga mottali bii mu ne faxdi na nga fay wuute dikk na Malik buñ la rawoon timis ñaari rakka imam sëmbal boo jógee taxaw da nga jàng Faatiha ca kaw ak saar toog taaye jógaat jàng Faatiha ak saar ca kaw toogaat taaye sëlmal mais loolu mooy nga fay li ñu la rawee Saafi jël xam nga Saafi lu mu jël fa atimma buñ la rawee timis ñaari rakka boo jógee Faatiha dong ngay jàng te da nga koy yelu xoolal fiq bu doy woon waaw loolu mooy fiqu Saafi yi ndax da ngay mottali kuy mottali ak kuy fay bokkul yëpp a wér njool màkk moo ni ci hadiis bi na nga mottali bii mu ne na nga fay Maalik jël fay li ngay fay ni nga ko lebee nga koy fay
ki ne na ngay mottali la fa des ngay mottali ni ko imaam di mottali leer bu ko defee kon loolu mooy sart yi même ci fiq sax julli imaam ak maam wax naan da nga yéene julli ci ilimaan loolu ñu ngi ko tënkee ni maamum foog mu yéene roy ci ilimaan wala julleem du wér mutaabaa topp imaam ci lépp imaam nag yenn saa yi nga jiitu ko ci sunna wala ngëneel wala farata gis nga boo ko jiitoo ci farata jëkk ko def nga loo xaraam waaye sa julli wér na ba mu des ñaari farata kabaru armal ak sëlmal bu ngeen ko defandoo sa julli yàqu na soo ko jëkkee def sa julli yàqu na benn farata bu mu mën doon nag def nga loo xaraam waaye sa julli wér na amma jiitu ko ci sunna nag def nga luñ sib waaye sa julli wér na gis nga ci fiq fi ne bu ñu doon julli tey nga foog ne imaam dafa rukkoo nga tëb rukkoo jëkk koo sëgg wala nga jëkk koo sujjóot fiqi nee na nga toog fa xaar ko waaye bu rukkoon wala mu sujjóot nga jëkk koo siggi dëppal fekki ko dara warul xam nga li gaar yow bi nga julli yow dong boo ànd ak imaam bala gaaree wala imaamu yaxmiluhu loo bàyyi ci julli lu farata lu mu rëy imaam da ko yenu waaye bu doon sa julli bopp da nga ko yenul sa bopp moo tax fii ne ci wasifa fu mu dëppoog fiq foofu ci julli bi ngay wasifa yow dong wala ngay werdo wala ngay xadara baal xel ne bépp njuum bu ci am boo yokkee te téyoo ko téeméer astaghfirullah wàññi nga werdo wi wala wasifa wi wala li mu xadara téyoo ko mottali ko jànge ko téeméer astaghfirullah boo ko jëttee maanaam jëkkale war a mujj jëttar ci ko fexe ba lu nekk place am soo paree nga jàng ko téeméer astaghfirullah bu doon yaa ngi mbooloo ma wala imaamu yaxmiluhu loolu fiqi jàngale ci Bughyatul Mustafid téere Baay Cheikh la fi mu ne nii wasifa ci mbooloo mu ëpp kenn du ko jàng su manqué nañ mottali suñ toogoon di wasifa taw bi suub dara tiimuñu Baay Cheikh nee na daw leen seelu ji waaye man tijaan la damay xaar taw bi wóorul déedéet jógal seelu ji dënnu lépp day ñëw Baay Cheikh ne ak tijaan yi mooy ak nite nañ dem seelu ji ko buñ seelu jee taw bi buñ bokkee mottali wér na bu ko ne beroo mottali wér na